La ilaha illallah Mustafa La ilaha illallah sëriñ bi ci ñu dégg nag ni liggéey bi itam ñu leen ci doon jàppale di waa Corée loolu nag lu tax ñu xalaat waa Corée yooyu. li gën a tax ñu xalaat ko mooy wax naa ne mooy defaraat béréb bi rafetalaat ko kon loolu wàll gi ñuy wax décoration moom lay doon ndax tabaxoon nañ ko ba noppi yëpp nekk rafetal la rafetal googu nag dafa am ay xeet yu ci gën a siiw booy rafetal nangam ñi ñoo ko gën a mën bu dee kër ñi mën nañ ko bu dee ay béréb yoo xam ne liggéeyukaay la ñi ñoo ko gën a mën bu dee ci wàllu xeeti jaamuwaay nag loo xam ne dañu fay jaamu waa Asie yi dañoo gën a siiw ci man ko ci biir loolu nag yàlla dogal tukki yu ma daa def ma am fu ma dem ci mu réew gis fa lu kiimaanu loo xam ne man ci sama bopp man loola moo ma fa gën a yéem moom li ma mas a gis lépp loolaa ma gën a yéem ci àddina ba ma ko laajee ñu wax ne ay coréen ñoo ko def muy foo xam ne dañu fa doon nettali benn xeex boo xamoon boo xam ne 4 fan la ñu nettali xeex bi ci tableau boo xam ne da ngay wër def lu mel ne cercle booy dox ñuy nettali bis bi ngay gis nit ñi ak yëpp soo doxee ba agsi fi nga jóge woon mu tolloog 4 fan yi képp lu kéemaanu la moo tax nag bi nga xamee ne xalaat naa lii ma jàpp ne kon daal ñi ma gisoon ñu def leen ñoom yaakaar naa ne kenn du leen ci tane kon yaakaar nañ ni juumloo ci xalaat boobu ndax ku gis liggéey bi xam di teg nañ ko ci ni mu waree société boobu nag nga xam ne moo ko liggéey ci waa Corée yooyu ban société la ak naka nga jëlee contact ak ñooñu. ok loolu bi nga xamee ne lu kiimaanu am na ci ndax ndekete li ma gisoon coréen yi ko def Corée du Nord la bi ma dikkee fii ci Sénégal nag ma jokkoo ak ambassadeur wu Corée bi fi ne ak coréen yu fi ne yoo xam ne ñu ngi liggéey Sénégal am na société bu ñuy wax nii na ñi fi ne ay coréen lañ bi ma jokkoo ak ñoom wax leen loolu nga xam ne moom laa gisoon ñu sonn ci lool am nañu 2 weer di jéem a seet société boobu nga xam ne ñoo defaroon li ma wax gannaaw bi ñu ne ma gis nañ ne du Corée du Sud du Corée du Nord la wante nag ñu ne ñoom itam nag duñ ko bàyyeeg ñee ndax seen nattangoo yi nga xam ne gis naa fa lu kiimaanoo loolu kon nag ñoom it nañu ma may nañ ma wax daal li ma bëgg lu mu yaakaar nañ ne danañu ko man bi ma leen waxee li mu doon nag ñu soog a xam le ne ñoom mën nañ loolu décoration ñu daal di gis benn société ba nga xam ne moo fa gën a mën loolu ñu di ko wax ars la société bi tudd PDG bi ñu ngi tudd Kim monsieur Kim loolu nag ci ndimbalul société coréen bi nekk fii ak ambassadeur u Corée bi ak ñi ma ci war a jokkool ci kilifay Sénégal ñoom ñëpp ñu jàpp ci ba bunt bi ubbiku ñu daal di leen di contacter ñu daal di fi ñëw seet si ma wax leen li ma bëgg ñu delluwaat ba ñu delloo ñu daal di fi yebal si nag ay techniciens yoo xam ne diggante le calpinage bi seet yaatuwaay yi guddaay bi ak natt ko yañ war a xam daal ñu def ko daal di dem nag wax ma ne naa leen may ab diir ñu andil ma ay plan ak i proposition ñu seet ba xam ne ñuy def loolu mooy liñ njëkk a def waaw. kon bi ñu ñëwee kon sóobu ci liggéey bi ñuy laaj kon bi ñu ñëwee liggéey bi naka lañ ko tàmbalee ak plat yooyu nga xam ne moom la ñu indee ak ay nitaal yoo xam ni yooyu yëpp da nga doon diisoo ak ñoom li liggéey bi am lépp ngir ñu la wax fu ñu ci toll ak lu ñuy jubbanteeg lu ñuy defal noonu la demee woon wala liggéey bi naka la doxee. ok bi ñu demee dama leen a wax sama xalaat mu mel ne idée la bu nekk ci seen bopp ba ñu demee nag ñoom la leen seen xel may jox nañ ko seen architecte bi nga xam ne moo amee loola ci société bi moom mu dal di koy génne ci jëmmal ko muy dessin nekkit ay objets yoo xam ne ay yu ñu yat ak yu ñu xelli ak yu ñu tëgg te nam ko gisee moom dal di jëkk andi loola wane si ko ba mu ko defee ñu soppat ci lu bari ndax léeg-léeg ñu andi loo xam ne dafay nekk lu mel ne luy dund ay dessin am ci yoo xam ne luy dund da ci am su ko defee ma woon leen ne leen ci l'islam dessin luy dund ak yooyu nañu ko dindi def ko ay forme te bañ a nekk lu nekk wala lu mel ne gàncax wala lu mel ne weer wala biddiw yooyu na ci am te bañ a nekk luy dund loolu ñu dellooti def baagante nañ ci loo xam ne lu war a mat 2 proposition ci lu ne def nañ ko ñu di ko soppat ba mu agsi ci fi nga xam ne noona la baaxee lu ci nekk ñu déggoo ci ñu soog a dem nag jëmmal yooyu
ñu tàmbali liggéey bi dafa am ay yoo xam ne moom la ñu defaree barab bi yooyu yan lañu. waaw liggéey bi ñu leen sant fukki yëf la ak benn bi ci jëkk moo di giri bi féete ci biir muy bi wër sëriñ bi ak bi ñu ko dandee tuuti giri bi nga xam ne moo féete ci biti am na itam marbre boo xam ne ci Rome bi dañu ko marbre miir bi it ñu marbre ko mooy marbre bi mooy ñetteelu mbir yi am na itam ay poto coupole bi xubba bi mu ñëwee dafa am ay nangami poto yu dijji yoo xam ne dañu ko yanu poto yooyu dafa am nañu ko war a décorer loolu mooy ñeenteelu mbir yi am na it lu ñuy wax cristal dañ ko cristalliser ci biir coupole bi ak kifin yi def nii ñu ko ay across ay kii arcade yi waaw ak plafond wu véranda bi ngay jëkk a jot ñetti béréb yooyu la ñuy def ay cristal kon juróomeel bi mooy matière cristal bi nga xam ne def nañ ko ci am na itam juróom-ñetti fenêtre yu mag yoo xam ne ñeent yi dañoo féete sowu ñeent yi ci des féete ba Saalum muy juróom-ñetti palanteer yu mag yoo xam ne moom itam dañu ko wutal giri bu bees ba noppi wutal ko vitre bu rëy boo xam ne moo tegewaat ci kawam am na itam ay fenêtre yu ndaw yoo xam ne dafa sori kaw lool pour ngelaw di dugg ak leer li mu sori nag ci kaw dafa tax dañoo mujj wutal ko dafa nekk automatique léegi da ngay bës benn kii rek mu ubbiku ba doy nga bës mu taxaw ci courant lay dox am na itam ay projecteur lampe yu leer yoo xam ne dañuy niit liggéey bi ñaari giri yooyu ñu wax giri bi ci biir dafa am ay lampe yu leer yu koy nit cristal yi dañoo wut ay lampe yu koy nit yoo xam ne bu leer gi ñëwee daf koy sànniwaat muy dem ci wet yi di mën a leer xet na mbore moo tax projecteur yi ci yëf yi la bokk am na it ay tapis yoo xam ne yi féete biir dafa doon couleur bu verte ndax loolu dañ ci jublu rek taamu ci sunna ndax ki mu doon liggéeyal ki mu doon roy ki nokkoon soppeem fakkutiñ fépp dañ ko def couleur verte moo tax giri boobu may wax ne mooy giri bi féete biir li doublure giri bi matière bu verte la boo xam ne bu bronze bi ak doré nekkee ci kawam dafay fés verte tapis yi ci suuf itam dafa verte moo tax ma ne tapis yi ci la yi nekk ci biti nag dañoo rouge dañoo xonq ndax moo wutale couleur yi am na itam ay bunt yi ngay duggee ci béréb bi ñoom it ñoo ko def bunt la yoo xam ne moom it dañoo andi benn catalogue nga ñu xool ci ba won leen xeetu bunt yi nga xam ne moom la ñu soxla ñu def ko ci am na itam ay pax yu ñu liggéey yoo xam ne lu mel ne boîte la ñu léegi xaalis bi niñ ko daa sànnee muy jege sëriñ bi ginnaaw moom daawul nangu xaalis ñu gis ne di fab xaalis di ko sànni muy dend ak moom loolu du teggin moo tax léegi ci giri extérieur bi ngay jëkk a jot ci bitti fi ngay toog boo sukkee rek wut nañu ay boîte yoo xam ne day tolloog yow xaalis bi looy joxe ci siyaara ak lu mën a doon nga dugal ko ci biir te biir nag moo am ay bunt yoo xam ne bu ñuy jëkkee ba war a génne li nekk ci biir ñu dem tijji ko def ko ci yooyu mooy li nga xam ne mooy diggante leen ak décoration ya fa newoon nga xam ne dafa nekkoon doore la ko jëkk dañ ko fa bàyyi listre bu mag ba fa nekk itam modèle yi ñu nu yóbbu dañ caa gisul benn bu gën a rafet bee fa ne moo tax mu ñu bàyyi ko fa yaar yooyu rek lañ fa bàyyi lu dul loolu rek la fa newoon lépp nekkatu fa yooyu daal mooy loo yi nga xam ne ñoo composé kii boobu. kon ba mel na ni daal coréen yi ñoo ko liggéey wante symbiose la daal xalaat yi dafa di xalaat boo xam dafa tukkee ci fii ci yow ak tukkee ci ñoom ñu boole xalaat yooyu màcc nag jëm ci loo xam ne lii mooy liggéey bi nga xam ne moom la ñu gis ci kaw daal coopération léegi kon muy liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la kon war na nekk diir bu yàgg xanaa liggéey bi. waaw liggéey bi dañ ko def ñaari diir bu njëkk bi defaat na ay xaaj waaye mënees na koo tudde rek benn mooy diiru dikk di seet ak di dem farlu nañu nag lool ndax maa ngi fàttaliku ne am na ñaari yoon yu ñu jóge Séoul ñëw fi te bu ci ne li ñu wax ne moo leen yëkkati daf maa jaaxal benn bi dañoo ñëw wax ne ciment plâtre bi nga xam ne décoration marocaine bi fi ne dañoo fàttee xam épaisseur bi talaay bi ni mu toll ñu fab benn espèce yi rabbu bu courant boo xam ne dañ koo bënn
mu dugg ba agsi ci ciment dëgg-dëgg ba ñu natt ko xam talaayu loolu ñaata la ndax dañoo bëggoon a xam ci la ñu doon dottu cristal yi ak yeneen yu bari ñu bëggoon a xam résistance u plâtre boobu naka lay mën a dékkoo xar ak it xóotaayam loolu dong lañ def delluwaat Séoul ñu demaat ba yàgg ñu dikkati fi ne doole courant wu Touba lañ fàttee xam te bëgguñu ku leen koy wax par téléphone ñu dikk andi seeni appareils yi mesuré ba xam ne haute tension bi dikk fii nii la toll ndax ñu mën a xam appareils yi ñu fiy andi mu déggoog moom nga xam ne bu ci ne dañ fay jóge dikk natt loolu delluwaat loolu lépp daal dugg ci li ma wax ne ñaari xaaj la ñëw di natt ak a seet ak a kii moo bi ñu déggoo ba àggal nag ba lépp noppi ba amatul dara luñ ciy juyoo nag ñu soog a dem nag defar ko defar bi xaaj bu njëkk bi ma wax muy ñëw di natt juróom-ñetti weer la moom yàgg na ñu dem ak ñëw di natt di wane ni soppee ko defar waaye liggéey bi ci boppam moom bi ñu déggoo ba xam ne liggéey képp a ci def juróom-benn weer lañ ko liggéey waaw dañoo liggéey lépp nag foofa ba mu noppi ñu dikk daldi ko fii teg moo tax liggéey nañu it da ngeen ko gis benn tableau bu ñuy def planning wax ne liggéey sàngam dajj gi ñuy dajj giri yi liñ fi fekkoon ñu ngi koy tàmbali weer sàngam mi ngi àgg nangam indi gi ñu indi lii fii lay tàmbalee yem foofu loolu it dañ koo sàmmonte ba nga xam ne nañ ko waxe woon rek na la demee waaw loolu kon ba ci diir bu yàgg boobu ak yooyu yëpp nga wax daal jëm beeg dikk beeg mbir yi ci indi gris yeeg yooyu yëpp daal ndax mën nañoo xayma xaalis bi mu xaw a toll. xaalis bi nag moom foofu moom danañ ci sant yàlla rek wax dëgg yàlla bu fekkee ne da ngay jëf loola jaral moom daanaka da nga dul yëg coono ba nga ca daj foofu daal liñ fi mën a wax rek moo di noo ngi sant yàlla mi nga xam ne xiir nañu ci xalaat bu rafet boobu man loonu ko itam te loolu lépp maa ngi delloo njukkal bokki taalibe yi ndax lépp seen xir ak seen taxawaay ak seen bëgg sëriñ bi ci lañu ko defee te ni ko sëriñ bi daa waxe moom waxtu wu ne day xamle ne sant taalibe yi ci kaw li ñuy def li leen war ba mboolem simb yi ñu fiy def ñu ngi koy def mu di leen xamal ne waxtu woo xamee ne jar na laaj dina leen ko wax waaye li fekk laaju leen nag nañ xam ne liñ fi indi daa mën a doxal li nga xam ne moo fi nekk ci yitte lu tolloon nag njëg gi ak liñ ci kii bu ngeen gisee entreprise bi ko liggéeyoon moo gën a jaar bi man ma di ko kon boog muy liggéey boo xam ne bu rafet la xanaa ñu dénk mbokki talibé yi ñu wax juñu ko wax nga ci sànq sax ñi nga xam noonu lañ koy war a ziare yàgg nañoo xam ni sax murid discipline comme discipline boobu ñu war ci wëy ngir xam ni ñu koy ziare di yoo xam ne bi yi ñu war a laal ak yi ñu warul laal ak yooyu yëpp xawoon nga ko wax sànq. ok waaw moo tax ñu dellu siwaat ci di leen sant ci dégg ndigal mën naa ne sax lii jàll na dégg ndigal ndax dégg ndigal mooy sëriñ bi wax ne ñu ngi liggéey nangam bëgg nañu ku ne lam man ma def ko ci waaye ñoom dañoo jëf lu jiitu ndigal la ñu def jiitu ndigal nag dafa mel ne moo nekk moo gën a kawe jëfe ndigal waaw surtout jiitu ndigal goo xam ne nag mooy guddi